Alaaji Ahmed Aidara lu la yar mayul de du la ko xañ de déedéet lu yéene kaane ñàkkum yar gi de waaw daal dinay sampal ndënd na corona gi lé defiyee na ko dëgg la parce que nag dogal yi nga xam ne moom la gouvernement bi jël ngir daal di dakkal nag tasaaroo bi nga xam ne kon doomu jàngoro ji mi ngi koy tasaaroo ci biir réew mi de nay moom waaw dafa mel ni ñooñee kon xamuñ sax li jéggiiri laa la wax te gis nga ndaw yooyee waaw bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille nee na xanaa xamoo leen ne xale yooyee ñooy wàll mag ñi feebar ba mag ñi di dee allahu akbar la ilaha illallah gis nga ndaw yooyee waaw dama ne la mesure barrière yi ci boppam kon la ñu fubal te ko ne rek commencé ko rek solo masque bi xale yi duñ sol masque te solo masque boobu ba obligatoire la par force la l'observateur ne déedéet loi waxu ko de xanaa xamoo leen ne nguur gi sénégalais bu ko neex nga attaqué ko laa la wax ci loolee dëgg la tribune yéene kaay ne ko may ma yeggale dama ne leen dafa am ay ndaw yoo xam ne ci Tambacounda googee waaw dañ leen a tere wàllum football beeg yi ñu daal di ko song gendarmerie ba laa la wax waay Samba waay dama ne la gaañ nañ te ñaari gendarme rek laa la wax 24 heures yéene kaay ne ndaw yi de ñoo song nguur ga laa la wax Mamadou Amar Balde gouverneur Tambacounda waaw nee na lii kenn du koo mënul nangu kenn mënu koo baale laa la wax enquête yéene kaay ne dama ne la Guy Marius Sagna de waaw nit ki démb dañu koo jaxajaxatee laa lay wax ñu ne de sonal ko daal di koy teg loxo waay Samba ca buntu préfecture bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop nga xam ne nag dafa doon yóbbu ab lettre d'information ngir wàllu marche la ginnaaw ko rek kon lañ ko bàyyi mu ngi bi looloo tax ba waa ñoo naan aar lañu bokk waaw nag xarlu nañu bu baax a baax jëf yi nga xam ne kon moom lañ def nag Guy Marius Sagna moomee caat bu yaanaa maar ci laas nee na Marème Faye Sall waaw première dame ngañ njëkk a fabal mesures yi nga xam ne kon teg nañ ko ngir xeex wàllum Covid-19 jo yéene kaa ngi ne gis nga wàllum mbas moomee waaw ma ngay toj si ngeen soxlaa la wax ci benn fan waaw lu dooloo fukk ak ñaar ci ay doomu aadama yoo xam ne xamuñu fan lañ dëggee kon mbas ba communautaire sur sa année en tout cas ñeenti doomu aadama deewaat nañ démb inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la bilan ba dee waaw ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn ci ay doomu aadama ñoo dee allahu akbar la ilaha illallah ñeent fukk ak juróom ña nga sowe taas tribune yéene kaa ne hôpital yi ñu ngi fees ba léegi nii laa la wax dama ne lu toll ak ñetti junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ñu ngi ci hôpital yi 3685